Assalamualaikum warahmatullah. Mbok Sénégalais yi ma ngi len di sant len gërëm bu baaxa baax. Ma la chaîne sen frère Cheikh Tidiane Dien, rédacteur en chef fondateur site internet bi ñu wax le courrier du soir.com nek fi ci Paris. Wa ñu won di waxtaan ak yeen la ci li xew ci Sénégal jamono bi ak xew ci monde bi muy coronavirus ñepp di ko ciow. Mu nekk bala bo xam tane Yalla ñu ci Yalla mussul. Mi ngi def vraiment ay nombre de morts bo xam tane ni jéggi na dayo. Li xew Sénégal nak jamono bi metti na ma trop nakari na ma te itam tital na ma fogon na ni jamono bi bimu fi tollo ñun ñepp danañ bolo nek ben xamni ben non kesse ñam jamono bi ben kep la ñam ben non kesse muy coronavirus du tarixa du diiné du politique ñun ñepp dañ wara nek ben xex coronavirus bam jall ngi delwat ci lañ néw jamono bi rew yépp lool lañu def ñepp dañu nek derrière sen président de la république donte sa am ñu xamni ñu ngi yaq tuti waye au moins ñepp def ben union sacrée and ak nguur gi ñu avancer kuma xam xam ni Adama Macky Sall def na vidéo yo xam tay bu ngi gis ci sama internet bi Adama Macky Sall mais japp na ni tay bép décision bo xam tay ni professionnel de santé jël nañ ko né nañ ko top ndax buñ ko défé xeyna ëlëk coronavirus mëna wañé ci ñu réew wala mu disparaître définitivement waruñ ci sax tek ba kenn waru ci tek ba li xaw demb Sénégal nexu ba dal parce que demb aljuma gis nañ ñu bari ñu xam tay ni dialgati nañ li ministre de l'intérieur bi joxe won comme digal muy Aliou Nguy Ndiaye ne bu kenn dem ci rassemblement yi amna sax ñoo xam tane japp nañ ci garde à vue barki dembu 7 personnes wa mais lool bu ko ministre de l'intérieur bi defé man japp nañ def ko pour xex diiné dé def ko pour xex tarixa def ko parce que dañ ko yabal pour mu ñew yaq l'islam wala daf ko def pour protéger la population ben julli bi nga julli aljuma ak lim am farata farata ñu yëpp julit lañu man wax ak julit la dama julit dama japp dama yor ma ngi sant yalla suñu borom bu baax way juli aljuma lu am solo am solo am solo am solo bu la leer ni jakk ja nga julé wala juma ja nga julé ay risque nga fay jël te mën nga ko wal sa bop ray sa bop ray say famille ray say xar ray say mag ak say rak ak say dekkendo wa lolu ngir yalla do tok secret ba lolu jeex nga dem juli ndax buñ xexé ñun ñëpp nek ben inshallah dañu dalé li nga xamné mooy coronavirus dañ ko gagné bu ko gagné ñëpp dañuy mëna délo jakk ja juma ja julli boba lay gëna am solo yakana ni julli sa xel xel mu dal ci lay gëna nexé coronavirus ñëpp xam nañ ni virus la bo xam tane dikoy gëna lawal moy mbolo foy nit bari rek c'est danger c'est un danger mo xam muy jakk mo xam muy juma mo xam muy église heure bu nit ñi bari ci ben mbolo coronavirus bi jamono bi mi wax yow rew mu ko fa am ben ka wala ñaari ka bis bu baye nit ñi ñuy nek ñom seen bop di and chaque jour di lewto di xala waxtaan di kaf dire mo xam muy restaurant mo xam muy cinéma mo xam muy l'école ba mo xam église wala jakk ji wala juma ja rew mu koy def yankey rew exemple ndaw la len jox France jamono bi ñu def confinement 67 millions d'individus lañ bëgg tejj né bu kenn gënété képp xam nga genn na nga ben papier bo xam nga wone policier boko war ñu da ay ñu tegg la ay daal 135 euros te majeur nañ ko lire na ko dem ci information meuna dem ba 375 euros amna ñu xam jot na ñu yob garde à vue dem 5 personnes jot na ñu yob police pour mise en danger de l'autrui manam dañ ñuy japp ne ñom le fait que ñu genn ta amuñ autorisation dañuy mettre en danger sen dekkano ndax waji genn am autorisation xeyna mi ngi coronavirus bi te xamuko meuna rom ben way nuyu ko wala mu accolade ko walu ko virus bi ray ko fofu lañ tollu jamono bi Italie ba fa démé jamono bi dañu def ba ville yu bari légui et militaire lañ commencé déployer ci ville dem lire na ni 114 militaires déployer nañ ni Milan pour ñu dissuader nit ñi pour ñu xoxatal nit ñi tété lañ ba kén dootu gënati Espagne bu yagul amni 1800 militaires yo xamni gënal lañ duggal ci mbéd mi pour ñu tété nit ñi ba nit ñi mënt ñu duñ mënte gënati réew yéma lim yépp muy Espagne l'Italie et France ñu ñëpp xaliss té ba gënal ak yoon li ñu dépensé ci santé ñun xaj bi xaj amuñu ko structure sanitaire yi am ñun amuñu ko matériel de santé bi ñam ñun amuñu ko donte sax coronavirus bi waré na ñom duñ dara coronavirus bi def leen mettre à nu wané ñom seen ciow lu bari yépp ñom ak séri problème ci santé gis nañ des France tay casque sax amuñ ko masque sax amuñ ko manam ñi liggéey ci coronavirus bi médecins yi ak soignants yi ñu ci bari ñom tay mën nañu attraper virus bi ndax ñu ngi liggéey ak ño xamni dañoo wop di len fajj di len laal te yow mi koy def amo masque 150 millions de masques la France yor 150 millions d'après li nga xamni ñu joxe comme source officielle ci 150 millions yoy 30 millions lañu génné gum pour l'instant mu dé 120 millions
té bép fa fajj kat bo xam yaangi fajj ay ño xam dañu am coronavirus soxlo nga 6 masques par jour du ben masque rek ngay utiliser toute la journée de 6 fois ngay utiliser masque té masque bo utiliser dang koy sanni jëlat benen bu bess ku ci nek ñom soxlo nga 6 masques té 1 million de soignants la ñam manam bu féké une semaine la 42 millions de francs soxla té jamono bi 30 millions kessé gën Macron ñu koy dalal yu metté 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 jamono bi ba am soxñom dañ ko porter plainte gouvernement ci cadre bi nga xamne mom le ministre de la santé bi jël bu yagul muy Agnès Buzyn né mom depuis janvier envoyé un message Édouard Philippe premier ministre bi envoyé un message Emmanuel Macron né len kat man may ministre de la santé waye lima gis Chine man ditel nama nañ ci jog gaaw bala muy am bala muy yex ci France kenn faalé ko ci ñom ñaar tay ji gaay yu bari nañ c'est une affaire d'état c'est un scandale d'état de Macron gëm na ni problème bo mëno ko dal jamono bi ñom ñuy confiner seen population di len tecc ci ay kër bañu genn parce que amatuñ benen choix budul bobu donte man sax anduma ci ndax man confinement biñu def ni man japp na dictature la rek quoi mënoto genn mënoto dem sa bëru liggé kay légui bo genné doxon ci jardin sax ci cote bi gaay bo doxul nak ñu fegg la toroxal la wala ñu gatché la ba ñu allemande la té amna réew yo xam tane defuñ app defuñ confinement da ñu ci genn bu baax hein Angleterre amuñ confinement ni ñangi dox seen soxla Suisse ñom nañ c'est une politique spectacle lañ ko tuddé Alain Berset c'est le ministre de l'intérieur lo mo ni c'est une politique spectacle luñ ko mësa def way nak da lañ def ba fepp fo nit dajalé ñu ko wañi ko ba té jamono bi Suisse bép ndajé bu dépassé 10 minutes dañ koy sanctionner police lay ñëw ñu tass ko ba tégal ci amante Hollande la même chose def un confinement Japon lire na ci média amu ci luma wor way lire na ci média ñu ni ñom itam def un confinement té réew yu mënim lepp muy Hollande du Suisse du Japon di réewuma jëkë dim ñom ñëpp kenn ci ñom amagul nombre de cas bi nga xam té mom la France am wala Italie wala Espagne kon confinement du ku japp né c'est un remède miracle xamoo li xew réglo problème bi waye nak dafa mënta ñak itam mënta ñak parce que am réew bu fe virus duggé de virus ñu xam ni likoy gëna yok moy ndaje ji touré yo fa nek liñu wara def moy def touba ndaje bañ fa kilé na la bu dem jakk wala bu dem juma wala bu dem ci église bi xéxul diiné da koy def parce que pour sauver sa bakkan la kon suma gisé ñen ni bu ko def débat politique wala débat religieux di xéx di mer di yuxu té bi mi ci image de ma tite mais non c'est pas possible ñun buñ defu dank bu coronavirus bi duggé dañu ray parce que ñun France Italie Espagne ñu pay moy té jamono bi li ñi am ci ay décès gën xamul mu toll France ñu ci 450 décès ñu tégal ñenti témer nit ak juroom fukk dé nañ ci ci coronavirus ci gat dé bu gatt gatt nga jël Italie fa nañ toll ñom ñu jël raw gatt bu jamono bi Italie mo jël raw gatt bi mi ngi ci 627 mort ci ben jour demb buñ défé total bi yépp Italie dafa dé yépp dépassé nañ 4000 personnes manam ñenti juné nit dé nañ Italie légui Italie mo raw sax Chine ci li dé ci ay nit ci coronavirus Espagne dépassé nañ 1300 yi juné ak ñetti témer gu tégal té réew ñu ñëpp xaliss témer gu ñu ëpp ñay moy témer gu ñu gën té coronavirus mo ngi fay dugg défa ray nit ñi ak gaaway bo xamné yow sababu da ngay gis sax légui ay 24 heures lay def ñun la 200 personnes dem nañ wala 300 personnes Italie il y a une semaine 368 personnes dénañ ci 24 heures barki demb 475 personnes dénañ ci 24 heures kon lolu bu excès Sénégal ñun fuñu jëm ñun nga xamné suñu système sanitaire bi danaka ça n'existe même pas amuñ sax système sanitaire da ngay dem ci hôpital yi sax des fois pour nga am garab bo nan sax do am defa ngay dem wut piqûre sax pour piqûre sa dom do am sax piqûre amna xalé jigen bari nga xamné buñu matu dañ ñak seen dom wala ñom seen bop ñak seen bakkan parce que amatuñ hôpitaux yi amatuñ moy ñu leen di en charge kon lepp luñu wara def jamono bi ni moy def tout ba coronavirus bi def parce que mom moy suñu ennemi kep ko yakkal affaire tarikha la wala affaire diiné la xamou li xew dafa ben intellectuel ma budul Karl Marx do wax nan la religion est l'opium du peuple moni religion moy opium rew opium c'est un drogue la bako waxe ñun nga xamni yu gëm nek ay musulman wala ñu nek ay catholique daf ñu metti parce que man religion la gëm na diiné gëm na yalla donc lolu bu ko xé dafa metti mais xamna ni bu ngoy wax lan mo taxone mo xoo moy bo ci fanatiquer de trop rek baxu diiné bu mën di doon muy christianisme di islam di judaïsme lum ci mën di doon bis bo ki nekké dando ko sa xel yow bokoto ba ci yalla suñu borom sax suma jumul sama jang soy wuté ngeen buma jumé ngeen djéggal ngeen djéggal wala ngeen gagantima suma jumul sax wax na ci alcorane ni man
borom xel yi lay waxal koku yalla ne borom xel yi lay waxal ñun dañu am xel danger bi nga xam dafa juk dem ci mbolo te ko xam jakk xam juma xam église xam yoy yi endroit yeb ay mbolo lay ñu bari ñu fay dem japp na ne jamono bi lepp luy julli aljuma wala war nañ ko mën tek ci souf ba régler li ba paré ba suñu professionnel de santé wax ñu ni mën ngeen dem ko defé ñu sogo dem lolu rayul kenn yalla su bam du ci digol kenn safara yalla su mu du ci bindal kenn bakkar parce que face à l'impossible ñun né tenu mënu ci dara lolu yalla suñu borom moko def mu nek virus bu graw bam ñu duguna ci réew mi te bokku na ci likoy génné ñu moytu mbolo kon nak ngi yalla nañ moytu mbolo deglu li ñi gaay di wax moy les professionnels de la santé te état bi dem na def ligéyam ndax jamono bi man xaw ba façon ligéy lay def xaw ban façon la état ligéy le état bi di def ndax bo appliquer loi ñi dañ ko appliquer ñi dañ ko appliquer té du muju fenn ñi dañ julli juma ñi ñu leen tejjen seen juma té du muju fenn réew mi jaxoso réew mi toj té ñom seen bop am nañu une part de responsabilité parce qu'ils n'ont jamais su pouvoir instaurer l'ordre à travers le pays té état boko amé da ngay am toute autorité moko para bi yoré domam ci kër gu ñoyam il faut nga am toute autorité luñ lay régler wa comprendre amul du autorité parce qu'on est dans un état bicéphale am fi état bo xamné ben way moko yor nek té palé ak ay gaayam de l'autre côté ñu am un lobby marabotique bo xamné c'est très puissant lu ko neex la ñu def des fois mënu ci gën de lér na bis bu coronavirus duggé Italie duggé Sénégal comme ñu duggé Italie wala Espagne wala France ay milliers de morts la ñu am par jour ay jouné nit ñoy xéy di dé par jour féké nak lool bëgg nañ ko bëgg nañ ci gën julli di japp di ñaan baxna trop waye tamit di fagu dem lu am solo la ndax le walu sof alu salu xor rek ñaan fajul aajo day dundal yaakar xeyna yalla yalla na am xaliss taxaw nga am xaliss waye nek xeyna dana dundu sax ba bo xey nga dem wuti xaliss comme ñepp taxaw tamit di jor ci cour sa sijaada na yalla suñu borom ma ngi li ñaan yalla bu coronavirus bi dugg taxul mu baña dugg ndax te am na rew yu bari yo xamne rew musulman lañ gaay nga julle japp te dugg na fa la ci génné moy ngay ñaan ba pari bolé ci fagaru ba pari di déglu li nga xamné mo lay professionnel de santé di wax boko deful dana fa dugg ray fa ñu bare te ñaanum yalla mukk ci aduna lolu am Sénégal wala ci benen rew kon nañ and ak suñu xel touti parce que fanatisme religieux moy comment gis mo commencé di am doole Sénégal graw na graw bo xam tay ni boko dénoncé ñu ni waji dafa xex diiné de xex l'islam dañ ko fay franc-maçon li ni pour yaq sa der indi lay problème te yalla suñu borom xam na ni kenn gënuma am yar ak kenn gënuma am tégin té kenn gënuma am respect sama kilifa diiné nek sama rew ak sama diiné li sama parce que musulman la mom la doon duma ko neub fenn waye nak nañ and ak touti yar and ak touti dal and ak touti tamit xel di déglu li ñuy wax ndax yaakaana ñoo ñi wax lool waxuñ ko pour yaq dañ ko wax pour protéger ñu te jamono bi kërona coronavirus mi ngi dugg dugun bo xamanteni wax deug yalla limeray ci nit bari na par jour légui doy dépasser na ay 20 wala 30 danaka ay 200 400 ngay dégg par jour té lool non di am Italie di am Espagne di am fi ci France bis bu amé Sénégal gëm na né en l'espace de 2 ans wala 3 ans mën nañu ni problème yu bari kon yalla ñu yalla mussul yalla ñu yalla sutural samuñu arñu té gën nañ ci bala bi di coronavirus té tam ñu xam ñoko jotté ak itam yalla na yalla fajj wa di ñaan di jéggul rek sama bokk talibé yi may sétan yépp itam def ma vidéo pour provoquer kenn dama ko def rek ku ci sama xalaat du gatt en tant que Sénégalais ñu xat nañ delwat ci yalla suñu borom way tam and ak xel and ak dal wañi fanatisme religieux bi de trop parce que mënu ñu indi des problèmes lolu dal la mo ci lu wax ma ngi sant nek bu baax jeñu ngeen jëf.